ci kaw jiital gim ko jiital ngeen top ma buma jito dama len di jex rek di len gessu rek boy seenu taxaw nek len buma len seenu di taxaw nek len rek buma gesso gisuma len nit dina depp dajje ak yeen dama len di jël top yeen man di kon bo li bo lay ma jël len dama len depp